mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek waxtu yaa ngi ñuy bàyyi xel waaye di nuyu képp koo xamante ne rek amateuru làmb nga ndaxte gars yi gis ngeen le 16 bi passé événement bi nga xamante ni moom la Albourakh tëggoon mu nekk événement boo xamante ni macha allah damay wax ni dimanche sénégalais yëpp a kontaan dimanche sénégalais yëpp képp koo xamante ni yaa ngi dund làmb rek amoon nga mbégte bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la waa Albourakh def mu nekkoon événement boo xamante ni vraiment ñëpp ñi nga xamante ne namoon nañ làmb rek dund nañ làmb ak ci ambiance ak ci wàllu aada ak cosaan mu nekkoon événement bi nga xamante ni vraiment sénégalais yu bëri doon nañ ko xaar finalement nag gis ngeen nag ni nga xamante ni noonu la demee waaye nag tey mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek xibaaru làmb nag tey dinañ ñëw nag ci combat yi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose waaye ñëw nag ci ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak Franc waaye dinañ ñëw également nag ci ki nga xamante ni moom mooy Prince ak Modou Anta nga xamante ni ñoom dimanche incha allah si la ñu war a bëree ak ak Gaston Production mu nekk événement boo xamante ni damay wax ni waa Thiès waa Pikine ñëpp ñu ngi koy préparé mu nekk événement yoo xamante ni gars yi dañ koy xaar bu baax a baax mbokk bu ñu jógee foofu nag di nuyu nag ak béggee suñu père Babacar di coach Kër Massar Mbolo wala sax directeur technique bu Kër Massar Mbolo moom nag gis ngeen ni dañuy ñëw moom saa su nekk si Secret Lamb xam naa nag du yàgg dara dina ñëw ñu def ak moom benn entretien rek comme ni ñu koy defee saa su nekk seen émission boobu di Secret Lamb su ko defee nag techniquement moom mu mën a dugg nag ci combat bi nga xamante ne moom moo jàll le 16 waaye nag mbokk yi tey dina ñëw tuuti rek ci li nga xamante ni tey seen biir émission xibaaru làmb ndaxte xam ngeen ni ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago moo mujjee daan ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose yaakaar naa képp koo xamante ne rek yaa ngi may seetaan dégg ngeen ma li vendredi xaw ma jeudi wala vendredi si boppam sax gis ngeen wala samedi bi gis ngeen ni ma décortiquer li nga xamante ne moo nekkoon combat Liss Ndiago ak Lac Rose ak Ama Baldé ak Franc gis ngeen Liss Ndiago dafa mel ni déglu nañu bu baax a baax ndaxte combat bi nga xamante ne moo doxoon si Liss Ndiago ak Lac Rose gis nga conseil yi nga xamante ne doon nañu ko jox Liss Ndiago mooy combat bi waru woon taxaw même buy def combat rapproché di xeex dafa war a di xeex ak Lac Rose di bouger gis ngeen finalement nag boo xoolee nag Liss Ndiago gis ngeen dafa mel ni déglu nañu wala boog ay entraîneur am conseil yi nga xamante ne jox nañ ko ci lamb jox nañ ko ci combat bi nekk na combat conseil yoo xamante ni conseil yu baax la parce que suñu xoolee Lac Rose poids bi mu yoroon ak Lac Rose ni muy bëree Liss Ndiago doon yoon mu taxaw dëggal boppam il fallait mu bouger loo ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose pour énerver loo ko fexe nan lay fexe soit bëre moom daan ko wala fexe jéem ko touché foo xamante ni Lac Rose day ñàkk combat finalement nag ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose Liss Ndiago da ko mujjee dóor mu daan ñu koy encouragé di wax lamb noonu la di félicité ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago di wax ni rek bàyyi leen ko xel xale la bi nga xamante ni toujours boo leen di dégg li nga xamante ni moom mooy communication rek da ngay xam ne kii xam na fi mu bëgg a jëm ci làmb te xam na ni fulla ak fayda rek moo koy may te gis nañ mi ngi ci lancé boobu kon encore une fois Liss Ndiago ñu ngi lay félicité bu baax a baax ci ni nga abordé combat bi ndaxte dama koy faral di wax gars yi sport muy football muy handball muy bëre ak bu mu mënti doon ñoom ñëpp xoolal bu ñu bokku ndey ak baay ñoo bokku ndey gis nga sport yëpp ñoo bokku ndey muy lan mooy sport yëpp balaa dara entraînement la loolu il faut gars yi xam ko làmb dëgg la aspect mystique bi am na ci solo mais gars yi bu leen di fàtte làmb sport la te bu ñu nee sport ne c'est l'intelligence en mouvement sport xel moo koy def xel bu sell bu sa xel sellu mënu ko def boo xoolee Liss Ndiago ni mu abordé combat da ngay xam ni jàng na Lac Rose bu baax a baax comme ni ñu ko doon waxee rek du yoon muy ñëw di taxaw na day dëggal boppam ne day xeex ak ki nga xam ne moom mooy Lac Rose mais da ngay xeex ak moom di bouger bul taxaw te finalement gis ngeen noonu la abordé combat ba gagné combat bi kon encore une fois dañuy félicité bu baax a baax li nga xam ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago di encouragé Lac Rose mais Lac Rose dafa mel ni nag déggoo samay wax boo xoolee gars yi boo leen seetaanee ni ma chronique yi nga xamante ne def naa ko samedi maa ngi ko ciy wax Lac Rose du yoon dàqoo xeex Liss Ndiago te Liss Ndiago bokk na si maa ngi koy wax samedi waxaat naa ko nee na Liss Ndiago dàq na ci xale yi dàq xeex si làmb parce que soo xoolee Liss Ndiago du sànni coup bu raté soo xoolee coup yi muy sànni ci làmb yépp dafay dal te boo leen xoolee dem leen ngeen xoolaat combat bi gars yi Liss Ndiago buy xeex day buy xeex ak yow dalay xool du xeex di gëm ba boo xoolee avant coup bi nga xam coup gauche bi nga xam ne moom moo daanee Lac Rose am na droite bu njëkk a dal Lac Rose si la defaatee benn recul boobu mu defaat Lac Rose gën ko jege si nag si la gauche bi ñëw nag Lac Rose daanu moo tax sport bi ñu koy wax c'est l'intelligence en mouvement benn bi stop mooy Lac Rose
li ñu mënul comprendre mooy dafa mel ni yow yaa nekkoon mbër bu ndaw bii bëri combat bi yëpp li ñu ci wax yëpp mooy Lac Rose bul ñëw taxaw nga ne Liss Ndiago tey dama lay duma dama la fi jële bis boo ko defee Liss Ndiago mën na la juumloo te encore une fois Liss Ndiago xel lay bëree gars yi boo leen xoolee Liss Ndiago keroog ni mu bëri ngeen xam Liss Ndiago intelligence lay bëree nanguwul taxaw benn yoon ne day fixé boppam même buy xeex day xeex di bouger te loolu moo nekkoon làmb ji Lac Rose waroo mën a bëre yow nga jógee si Jackson daan ko ñëw jàpp Fils de Balla tenir ko en échec ngeen niil nga ñëw bëre Liss Ndiago parce que yaa ko gis si làmb nga ñëw ne dama lay daan par force boo ko defee mbër bii def loolu soo def attention lan la fay jëlee combat bi dañ la woon si yoon mooy da nga waroon yoot di léewtoo Liss Ndiago di jam di taxaw di jam di taxaw bu ko song di jam di taxaw jël sa temps fexeel ba jàpp Liss Ndiago sa ñaari loxo jàpp mais gis nga te Lac Rose li ñu mënul comprendre Lac Rose mënoo nekk mbër boo xamante ne tey bëri nga ak champion yu bëri Lac Rose lan moo tax doo dóor coup direct et puis Lac Rose lu tax doo xeex ak sa ñaari loxo mais Lac Rose dañuy gis même sa droite benn loxo bi ngay xeexee sax doo dóor coup direct mais ay marto ngay dóor yow bu ñu xoolee gars yi dem leen nga xoolaat image Lac Rose nii lay xeexee nii te nii boo ko defee balaa moo egsi kee bu loxoom gënee gaaw balaa moo egsi dalay jam coup soo def attention da ngay daan te boo xoolee noonu la demee da nga dóor mu arrière dóor la droite bu dal reculer nga gën a dugg ci nga gën a dugg mu gën a dugg ci gardem mu dóor la gauche nga daanu te combat bi di woon loolu Lac Rose combat bi da nga waroon nax Liss Ndiago ba jàpp ko jàppante moo nekkoon yow sa clé combat mais Liss Ndiago clé combat mooy di la provoquer di bouger loolu moo nekkoon clé mais Lac Rose nga ñëw ne Liss Ndiago dama lay duma tey dama lay jóge duma par force daan la dem sama yoon gis nga jël coup boo xamante ni coup bu dal la finalement coup menton nga jël coup gauche nga mujjee daanu moo tax parfois boo leen seen i adversaire dee leen ko respecté respect mooy lan mooy boo ñëwee ki nga xamante ni da ngaa préparé mu préparé da nga koy respecté ni nga koy respecté mooy boo ñëwee da ngay def ndànk yaa ngi koy song mi ngi reculé nga ne dama lay song par force bëgg la fa jële mënul nekk gars yi sport c'est l'intelligence en mouvement xel moo koy def mais bu fekkee tey yow nga entraîné sa adversaire entraîné nga ñëw tey dama la fiy jëlee par force dama lay daan par force mais kee xam loolu la xam moo tax soo ko songee mu def recul bu defee recul boo naanay ñëwaat mu reposé andi gauche droite reculé waat wala boo nee rek nga gis mu demee latéral boo ñëwaatee mu delluwaat latéral gauche wala latéral droite nga ñëw parfois nga gis mu sàcc la dóor la ko mais loolu lépp parce que da la préparé xam na ne li ngay bëre te Lac Rose encore une fois demal nga dem jàngiwaat xeex de sa ñaari loxo muy xeex mais benn loxo rek ngay xeexee ba pare Lac Rose bàyyi di dóor ay marto gis nga boo xaacee balaa moo egsi sa adversaire bu fekkee liir na loolu balaa moo egsi soo moytul coup direct bi day egsi nga bàyyi ci xel encore ñu ngi lay encouragé ñu ngi lay encouragé lamb nag comme ni ñu koy waxee rek lamb chaque jour mu wane boppam ndaxte gars yi bu ñu xoolee combat dimanche yi bëri na ay surprise yi nga xamante ni mën nañu wax am na ay surprise mais nag damay wax ni du surprise ndaxte képp koo xamante ni lekk na sa avance rek mën na la daan nga defaruwaat rek kon na waat say entraînement ñëwaat parce que sport loolu la ñuy fës bu baax baax ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago yaa ngi sa yoon jàpp naa ni nag dëgg la sa combat ak Ada Fass taxaw na mais fi nga ko kal Liss foofu la kon ne say entraînement gis nga nit dafa am loo xamante ni communication dafay feeñ ci ki nga xamante ni tey champion la war a doon bis bi ñu la seetaanee nga ni yow soo échecgee sa famille ñëpp ay échec kon yaa ngi ñaax sa bopp gëm ni yow par force da nga war a nekk champion te Liss par force sax da nga war a nekk champion ndaxte maa ngi koy wax samedi am nga bëre mën nga xeex am nga encadrement li si des rek mooy nga séeréer te gars yi ñi ngi koy wax ni mbër bu séeréer nga kon li si des rek mooy continuer sa entraînement rek te bañ a gis sa bopp si dara li nga daan def ba mu lay may ndam ñi nga daan àndal ba am ci ndam continuer ànd ak ñoom ñi nga daan àndal di entraînement mooy ñi nga daan àndal di préparer continuer di ànd ak ñoom ak ki nga xamante ne moom mooy sa ménageur muy Alioune Gueye encore une fois ñu félicité ko baax a baax ndaxte Alioune Gueye gars yi xam ngeen ni ku yàgg ci làmb la Alioune Gueye nekkoon na Gaston Production Alioune Gueye nekk day ànd ak Bombardier kon ku xam làmb la kon encore une fois ñi ngi lay félicité bu baax a baax si Liss Ndiago si victoire bi nga xamante ni am nga ko ci Lac Rose ñuy wax ni rek nga gën a góorgóorlu rek ndaxte damay wax ni du ma wax sax jàmm gën mais banlieue bi dañoo am ci yow yaakaar te gëm na ni yaakaar boobu du tas ñuy encouragé bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose gars yi nag ñu ñëw nag ci combat bi nga xamante ni mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Franc gars yi di ngeen gis image yi nga xamante ni Ama Baldé bi muy génn Pikine li ko topp ci mbooloo di ngeen ko gis nii si suuf écran bi gars yi Ama Baldé li ko topp ci mbooloo dimanche
bari na lool mu nekk loo xamante ni lu extraordinaire la moo tax souvent mbër yi da leen di bàyyi xel parfois da leen di bàyyi xel parfois bu baax a baax li nekk seen ginnaaw gis nga gars yi sport li ma waxoon sànq laay waxaat gars yi sport surtout làmb gars yi làmb Sénégal nag dafa am lu ma jàng mooy làmb dañoo favoriser trop aspect mystique bi gars yi bu leen fàtte làmb mystique si la bokk de ñépp xam nañ ko parce que yàgg nañoo ànd ak ay mbër di ko jëli gàllaaj dugg ci biir géew yàgg nañ ko def xam nañ ni làmb mystique si la bokk bien sûr mais bu leen fàtte ni gars yi làmb sport la te sport individuel la te sport individuel li mu njëkk a laaj mooy nga entraînement nga pare physiquement man tey lu ma entraîné tey lu ma am gàllaaj bu ñu ma booloon nag benn mbër daf may daan parce que moo ma ëpp doole lu ma gàllaaj moo ma ëpp doole daf may daan moo tax gars yi bu leen fàtte ni sport encore une fois bu leen di fàtte ne sport wala boog sax làmb sport la te bu ñu nee sport rek mooy première des choses mooy entraînement kon mbëri ñi nga xamante ne dañoo jël seen xel yëpp bëgg a jël làmb lépp ñu bëgg ko teg si gàllaaj def leen attention ci lenn bu fekkoon gàllaaj rek mooy daan mbër sëriñ yi nga xamante ne ñoom ñoo leen ñi ñaanal kon ñoom ñooy ngemb seen i doom ñëw andi ko ñoom ñu lekk si millions yi benn tàkkusaan ñu fay la 100 millions sëriñ bu fekkoon tey doomam am gàllaaj rek mooy daan mbër kon sëriñ bi doomam lay ngemb andi ko mu daan mbër parce que 100 millions ku nekk ñaan nga yàlla mu dugg sa kër moo tax mbër yi encore une fois bàyyi leen seen xel ni sport wala boog lamb sport la te buñ ne sport ne entraînement combat bi nag gis ngeen nag décortiqué yi nga xamante ne defoon nañ ko ci muy seen émission secret lamb bi ma doon ànd ak Père Babacar comme ni mu ko waxee rek Ama Baldé ak Franc dafa am lu ñu doon njëkkante mooy ku ci bàyyi sa mënin rek sa morom bu la si fekk see dalay daan Ama Baldé ñépp xam ni combat yi nga xamante ne daan na ko bëri dalay attaqué man mën na la daan la jóge fa mais dañoo gis contraire moo am bii passé mooy Franc moo jiitu Ama Baldé ci li Ama Baldé bëggoon def mooy fexe dox ci kawam xeex ak moom même bu fekkee ñoom ñaar xeex ak dóorante nañ ay coup mais gis nga ni Franc dafa xeex ak moom rek daw song rek plaqué rek bal ko rek Ama Baldé teg en sa rek teg en sa down xam nga mu nekk loo xamante ni comme ni ko Père Babacar doon waxee yàgg nañ ko wax combat njëkkante la ku ci nekk boo bàyyee sa mënin rek sa morom bu la njëkkee ci mëninam rek dalee daan finalement nag am na ñuy encouragé bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé vraiment damay wax waa Pikine chapeau ndaxte bu ñu xoolee combat bi Pikine def na li ñu waroon def lépp mbër mi aussi tamit mën nañu wax ni def na li mu waroon def lépp voyagé na si voyagé na si daj ci coono yu méttee finalement nag lamb toujours nii la bi nga gënee pare jàpp ni da ngay daan si la suñu borom di xañ li nga xamante ne moom mooy victoire nga dem defar jiwaar rek gis nañ keroog nga ne da ngay bàyyi bëri Ama déedéet Ama bul fàtte ni dafa am ñoo xamante ne da nga leen daan te bi nga leen daanee dafa mettoon seen côté kon tey bu ñu la daanee rek demal nga defar jiwaat xool li nga xamante ni moo la manqué nga nekk ci rek bientôt sa combat ak Reug Reug bientôt sa combat Reug Reug kon yow instant bi nopp lu amatul demal nga xool li nga xamante ni peut-être moom nga dese nga nekk ci après des nga teg ko su loxo suñu borom mais bu leen fàtte ni encore une fois Ama Baldé lamb dëgg la gàllaaj ci la bokk ñépp xam nañ ko mais sport la te buñ ne sport ne entraînement te gis nañ ni lamb yi dañ na si coono mais demal nga gën a retrouver demal nga gën a nu ko mën a waxee sax redoubler d'effort ba nga xamante ni tey soo ñëwaatee rek Sénégal ñëpp nañ xam ne ñëwaat na ndaxte xam nañ ni mbër ngay bokk nga ci mbër yi gën a yaatu ginnaaw ci lamb yi la preuve mooy keroog bi ngay génn li la topp ci mbooloo man bi ma ko gisee damaa tiit mais nag ñu gëm ni yàlla rek xam ni yàlla mooy maye kuy wuti rek mën nga am ko mën nga ñàkk mais l'essentiel ñu xam ne rek la vie continue et puis lamb sport la sport comme yeneen sport rek da ngay dem continuer sa entraînement li si des nag nga bàyyi ak si loxo yàlla ndaxte sababu rek mooy dem entraînement ànd ak say mbokk après nga ñëw lu la yàlla may nga jël mais lépp li am solo rek mooy def ko ci fulla ak fayda gars yi ñuy félicité nag bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Franc ñu félicité bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Franc 14 combats 14 victoires nekk na loo xamante ni yombul nekk na loo xamante ni yombul kon nag gars yi Franc nag dugg na bu baax a baax ci VIP yi dugg na baax a baax ci VIP yi képp koo xamante ne nag jëloo Franc dañuy jàpp da nga koo ragal war na bërëg mën na bërëg ñépp léegi ci làmb ndaxte wane na ko peut-être nag aussi nag dëgg la daf na communication boo xamante ni gars yi meroon nañ ci mais nañ ko jàppee ni rek da doon jaay làmb ji rek
xam nga da doon jaay làmb ji gis ngeen bi muy jaay làmb ji gars yi ñëpp ñëw nañ ànd ak moom ci làmb ji bëri woon na coow mais lépp rek da doon jaay làmb ji rek pour làmb ji am ampleur neex mais Ama Baldé di Franc ñoo bokk ndey ñoo bokk baay sport la gars yi sport peut-être bu ñu la fayee pour nga jaay ko neexal ko wax loolu la rek mais bu jeexee jeex na kon encore une fois ñuy fës bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Franc si victoire bi nga xamante ni moom la jógee di fës bu baax a baax moom it waa jàmbaar nga xamante ni waa Parcelles yi nga xamante ni moom it gis nañ topp nañ ci ginnaawam jàppale ko et puis noonu la nit bu fekkee dafa dëkk sa gox di jug di xare ji ñëpp dañ ci war a jàpp te gis nañ waa Parcelles aussi tamit jàppale nañ bu baax a baax ki nga xamante ni Franc mais nag gis ngeen amateur ñu bëri ñu ngi naan ki nga xamante ne moom mooy Franc ak Eumeu Sène war na mën a taxaw bien sûr Franc ak Eumeu Sène war na mën a taxaw Franc Tapha Tine war na mën a taxaw Franc Boy Niang war na mën a taxaw Franc Balla Gaye war na mën a taxaw Franc Sa Thiès war na mën a taxaw ay combat la yoo xamante ni yëpp amateur yi ñu ngi koy xaar gëm nañ ni Albourakh incha allah dina ci wala waa jàmbaar seen bopp jàmbaar production wala muy Gaston production en tout cas daal promoteur yi ñu ngi leen di xaar ci combat Franc bientôt ndaxte xam nañ ni prochaine sortem ak mbëru mag la war a nekk gars yi bu ñu jógee foofu nag ñëw ci combat bi nga xamante ni moo war a dox dimanche muy diggante Prince ak Modou Anta bu Thiès Prince bu Pikine ginnaaw raay Modou Anta bu Thiès gars yi combat la boo xamante ni comme ni may waxaat keroog mooy ñëwaat gis nga Prince yaa ngi bëri mbër boo xamante ni dëgg la da nga ko sut lu bëree bëri mais yaa ngi bëri mbër boo xamante ni ñi ko xam ci jaar-jaaram Modou Anta dafa mën a bëre gars yi bu leen fàtte loolu dëgg la nag mbër day nekk si ay tolof mais Prince Modou Anta dafa mën a bëre dëgg la nag mbër day nekk si ay tolof mais Prince li ma waxoon laay waxaat Ama Baldé ak Franc Prince Modou Anta bul nangu parce que gis nañ yow yàlla may na la lu raar si njool mooy njool boo xam ne day song sa combat yi nga daan yëpp gis nañ ni bu arbitre sifflé da ngay wàcc parce que sa adversaire yi kenn tolloo wala yow da ngay wàcc attaque Modou Anta bu ko xaar Prince Modou Anta bu ko xaar bu arbitre sifflé benn yaa ko gën a yaatu mooy ba pare yaa ko gën a nekk xale bu arbitre sifflé Prince xeexal ak Modou Anta woo ko ci xeex parce que c'est normal parce que yaa ko gën a gudd ronose yow Modou Anta war nga ko mën a dóor sans coup du la laal moom parce que boo siggee nii loxo Modou Anta du egg sa kanam mais lépp Prince sóoral say tànk wala boog bu fekkee da ngay lewtoo ki nga xamante ne Modou Anta di xeex ak moom sa tànk yi ràcc ko ba nga xamante ni bu ñëwee say tànk di nga mën a am noo koy soit di nga ko mën a nooju wala di nga ko mën a suruxal est-ce que comprendre nga Prince combat la boo xamante ne yaa ngi bëri mbër boo xamante ne dafa technique moo tax combat bi bul xaar Modou Anta attaqué ko woo ko ci xeex ba pare attaqué ko bu ko xaar attaqué ko attaque boobu nga koy attaqué yow am nga chance mooy da ngay caxab yow da ngay bëri ak lu si ëpp combat ñu bëri ñu gis ngay bëri da ngay bëri loxo lu bëri mooy gis nañ ni da ngay plaqué Modou Anta si yoon boo ko plaqué warul taxaw parce que xamul tax parce que relance bi nga xamante ni am nga ko normalement mbër boo plaqué Prince warul taxaw moo tax combat bi da ngay attaqué ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta xeex ak moom boo xeexee ak moom yow fexee rek ba sa loxo na lëmasu ci ndiggu Modou Anta wala fexe rek ba sa loxo na jàpp tànk Modou Anta lu ko jalee fii si poche si zone bi ba ci kaw sa loxo bu laalee foofu si Modou Anta normalement war nga ko mën a daan mais fexe ba bul xaar Modou Anta muy njëkk a ñëw Prince loolu conseil bu ñu lay jox la bul xaar Modou Anta di njëkk a ñëw mais kan ni nga naan bëree ko mooy xeexal woo ko ci xeex ba ngeen xeex ba pare nga jéem a fexe nag jéem a xool nan ngay fexe sa loxo soit na lëmasu si ndigg li wala sa loxo na lëmasu si tànk yi te Prince nga bàyyi xel ci lenn loo xamante ni ñu bëri xëy na seetlu ñu ko Prince xeex jëmal après nga fexe nga gën cee liggéeyaat gars yi li ma lay wax nag bàyyi leen ci xel bu baax Prince dimanche lay bëre parce que yaa ngi bëri mbër boo xamante ni day agresseur la Modou Anta day xeex te Prince gis nañ sa combat yi ngay bëri yépp boo xoolee xeex bi dafa des bëri bi ngay gën a privilégié que xeex bi mooy kon Prince jéem a fexe jàngiwaat xeex bu baax a baax li ma leen wax nag gars yi bàyyi leen ci xel dimanche parce que Prince bu ñu xoolee sortie mu def yépp xeex bi dafa des bëri bi lay gën a privilégié moo tax Modou Anta Prince bu ko déglu parce que bu arbitre sifflé sa kaw la jëm parce que da lay jéem a agressé te mi lay wax gars yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax da lay jéem a agressé mais agression yooyu mu lay jéem a def yow jéem ko cee jiitu ba pare fexeel nga wàcc bul taxaw ne ñii taxaw fexeel nga wàcc booy bëri ki nga xam ne mooy Modou Anta li nga ko see def bëri fexeel nga wàcc nga ràcc Modou Anta yaa ngi bëri mbër boo xamante ni mooy li may wax combat sa combat ak Prince combat njëkkante la parce que tax combat njëkkante la maa ngi naan Prince na la song mais yawet bul xaar Prince combat rapproché nga war a def mooy fexeel nga jege ki nga xam te ne moom mooy Prince soo bëggee am dara
parce que prince dafa njool trop te moom mën na la dóor te sa loxo yow di egg parce que li mu la sutee dafa bëri moo tax combat la boo xam te yow Modou Anta da nga war a def combat rapproché yaa ko daa xeex bu ñu xoolee yéen ñaar seen i jaar-jaar yaa daa xeex bien sûr yaa daa xeex prince mais combat bi Modou Anta combat rapproché nga war a def boo def combat rapproché fexeel ba prince bu mu la cadré parce que dalaa tiim mbër bu la tiim nag bu la cadré bu la dóoree day daal parce que moo la gën a gudd loxo moo tax Modou Anta combat rapproché nga war a def jege ki nga xamante ne moom mooy prince nga xamante ne loxo yi du mën a jug parce que li mu la sutee dafa bëri da ngay jege fexeel nag ba Modou Anta yow prince Modou Anta prince si lii nga war a bëri ak moom si fii diggante fii zone ba si suuf Modou Anta sa combat ak prince soo ko bëggee daan parce que boo leen jàppante kaw munoo lii Modou Anta bu ko jéem ci prince bul jéem a mbot parce que ku la sut boo ko mbotee bu sampee loxo bi yaay jiitu moo tax combat bi yépp si tànk yi si suuf ba si zone bi nga war a bëri ak moom mooy fexe ba même bu fekkee da ngay song bul songee fii bul songee ci kaw fii mais songeel si diggante si zone bi ba si suuf combat boobu sa chance yépp mooy si suuf nga mën a jaar parce que ñu xoolee boo leen jàppante kaw du mënoo ko daan foofu parce que prince dafa njool te boo leen nattantee nii ñaar wala ngay jéem a tànte mbot boo def attention da ngay surux yaay ji te am na nooy dawee jëm si tànk prince bu la surxalee soo def attention da ngay jiit parce que li nga sut dafa bëri moo tax combat la boo xamante ne yow sa chance yépp mooy nga def combat rapproché